bana bana, koro bana bana, bana bana. Defa mu metti nga koy lijjanti, dox ma sonn te dara du sotti. Koro bana bana, bana bana. Du mosa yomb aduna ko bindo, del jóge daanu ba Yàlla yónnee nga fàtte bépp coono. Bana bana, koro bana bana, koro bana bana, koro bana bana, koro bana bana. Defa mu metti nga koy lijjanti, dox ba sonn te dara du sotti. Bana bana, lu metti yàggul góor. am ndox. ah ndox. alhamdulilah baax na ko nekkoon ci biir. waaw. tey dafa tàng lool ma ne nag naa tëdd ci dallu. Wani Njaay. waaw koor gi nuy ngib si nan lañ koy waajalee. koor ganci. ah ñaata koor nga xam. mu ngi tëdd koor ganci. ah koor gan si nga may wax. man de wóor na yàlla fàttoon naa sa koor gi. man daal damaa doon xëy di lekk di naan rek. ah fàttoon naa koor gi de. ma bëgg ci lan léegi. ah xanaa xeeti baax yooyu noonu affaire ndogee seen ñoom yaa ma gën a xam. moom nga bëgg ci koor gi. waaw yow daal yaa ñàkk loo bëgg. ah. yow ay koor moo tax nga may yee nii yàq sama ne am ay rafet ay maag ay loo bëgg ak loo bañ. ay nijaay moo xam nga lu ma lay yëgal. jarul ngay ree di nga jooy de koor gi bu ñëwee xam nga yoon nekku ci man fii ma toog mënu ma fay jógee man na mag laa bala ma tekki tubéy yi jox la nga takk ko ma takk sër waaye dimbal ma nga ne may koor man lu ma bëgg nga xam ko boo amee looy def nga jàll si nga def nga bàyyi ma tëdd. ah bu dee noonu nga ko gisee kon baax na. man maa ngi dem. waaw yéen ngeen mën a yegg na trop nga xamal naa la ko yàq nga sama nelaw yëpp mënatuma nelaw lu ma xam nga am na ay koor te bokkul ma la ngëj lenn la laa bëgg a xam te njiitu réew mi mu annulé koor gi ndax coronavirus yi yàlla na ko annulé amiin. kooku mu ne. waaleykum salaam mu ne. boobu ni ngeen yelwaan ne xorom na di. dañuy yelwaan rek lu waay am. ah. seen ñett biteel yi moom lu ngeen pour lan lu ngeen ko dee nar nii. ah biteel bi dañuy waajal koor gi rek. bu ngeen waajal lan ci. koor booy yéen doom ngeen de. yéen booy yéen man sax am nañu bëggoon de na yàlla na ngeen daal ngeen jàng. ah daara sëñ Ndum. sëñ kan. daara sëñ Ndum. ah Ndum. waaw sëñ Ndum. yàlla dogal añ de sotteegu moom. waaw sotteegu waaye bu ma tax ngeen yaakaar. ah waaye ñun ñii tamit. dañuy sas. dañuy xaar aw ma ci daara ja te ñun amaguñu ko. ah. xanaa yaa njiitu daara ji yow. man waaw. wane nga ko yaa ngi wax rek. te nag kii de ab téeméer la. mu bëggoon leen ko tax ngeen mën maa kiyal tuuti rek. ah waaw. xam naa lu ma wéetali ko xam naa lu ma tax seen yaakaar. ñu rek la def te bind tam jàng rek li ngeen ma kiyal la ngeen addis ma wala ngeen war ma li ngeen def baax na. léegi lañ koy def wala. waaw ah léegi moo tax ma jox leen xaalis. koor gaa ngi ñëw koor gaa ngi ñëw. na leen ko waajal. yéen a mën a fen. kon yéen a booy. yéen a booy. yow xanaa ko ñu daajal. laajuma la bu leen daaj bu leen wekk ci demante leen demante leen waaye sama téeméer ngeen demante leen. waaw ñu ngi yuuxu ba sonn. dama leen di coob de. yuuxu nañu ba sonn xasida kenn du ko dab. lan mooy xasida yuuxu ba sonn. papa li ñu wax yëpp nga bëgg a yàq xaalis bi. koor gi ma laajte de waaye indi téeméer bu indi sama téeméer. xajal sa bàmmeel jël yàlla nañu yàlla at. xajal sa bàmmeel jël yàlla nañu yàlla at. yéen ñi baay nii lañ ngeen di def. ni ngeen a yaakaar ni ndongo yi ñoom dañu nit. ndongo yëpp nit la. sa doom ji ci kër gi nu mu nekkee nit ñun noonu la nekkee nii. waaw ni leen dem ki duñu wax amul. sa doom ji nu mu nekkee nii. yow lañ wax bu ñu mu dalee yow mi lañ koy wax. yow doxal yow lañ koy yow bàyyi li nga bëgg. bi dafa sonn yéen
nii rek ngeen di def. jërëjëf ngeen ko yóbbu de. waaw jërëjëf waaye ngeen ko yóbbu de. yow yamal ngeen doog munaat xoolal si ndax ba tóor bi nga doon. waaye jërëjëf loolu ndax mag bu amee sutura moo xam ne boppam. mën nga yóbbu tudd nga dina yànd ak ñoom. delloo ma buntu bi yow delloo ma buntu bi. yàlla na xel dee waay ay waay yàlla na xel dee. xëy na ma wërëb a dem na këng waxi mag dem deen taal yi faaw nu séentu weer yi te buñ ko séentoo gis ko maa am sama kër man maa am sama bopp it yàlla moo tax lu kenn du mënul laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa waaw kay du ma wax yi kon rek man xam dara baax na. wala yaay la jàmbatu nii rek. baax na daal man de kër Fadjaw laa doon dem. ñu ne weer bi daal feeñ ma dëpp ñëw di la ko wax si. dëgg nga doon dem nga ne. kër Fadjaw. waaw ñu ne weer bi feeñ na. dama wuyu. ay li ñu xëddee. waaye nijaay foo jëm. sama nijaay daal bu ñu waxee ko rek muy def dox waaye da nga génne xaas bi ñu xëddee ndax xanaa duñ woor te duñ xëdd loolu laa foog. xanaa bu ma duggee ci léegi dëgg na ba bañ moo de xanaa dootoo mën a xëdd dootoo mën a am xëdd. nijaay xëdd moom ni nga ko joxee foo jaay ni nga ko joxee xanaa day xala metti rek. génnoo di nga mas a génn. damay gën a gën a. salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi seetaan seen kooru baana baana premier épisode ndax Baye Mbale soxna si war na koo laaj xëdd mu bañ boroom kër bu ne yaa war a jox sa soxna ak sa njaboot xëdd ndax war na koo jox wala waru koo jox yéen la atte commentaire. lu metti yàggul góor lay dal kooru baana baana